Assane Gueye la président de l'amicale des élèves étudiants de Malicounda Wolof AEMO. mooy amicale bi nga xam ne moo ëmb étudiants ak élèves yu Malicounda Wolof sous section la si biir IEF. tey ñu gis ngeen def 72 heures 72 heures bi pourquoi ngeen njëkkee reboisement bi. 72 d'ailleurs dañoo prévoir ñu def 72 heures d'intégration. pour ñu intégrer les élèves avec les nouveaux bacheliers. pour ñu intégrer amicale bi. du coup ñu ne nañ defaale benn journée de reboisement ci dëkk yi sensibiliser la population. ñoom ñëpp ñu génn ak jeunes yi ñoom ñëpp ñu génn accompagner ñu jot nañ jaar Kër Malika. Kër Massir après dañuy dem Kër Maysa ak Cubène. L'objectif de l'amicale c'est d'assister les étudiants sur le plan social mais également les élèves sur le plan pédagogique. parce que suñu rakk yi ñun dañu jàpp ne c'est une obligation générationnelle ñu assister leen ñun ñëpp à bas âge wan leen yoon bi comme que ñoo leen si jiitu doon te ëpp ñu leen xam-xam ñoo leen jiitu si domaine bi loolu moo waral amicale bi. bu loolu weesoo est-ce que mun nañ xam au-delà de reboisement bi tey moom mooy pas yi ngeen njëkk a def ci li ñuy gis ci bët au-delà de sa propos yi nga fi jot a wax est-ce que mën nañu xam tey bu weesoo reboisement bi suba lan lay doon. gannaaw suba it lan lay doon. tey journée de reboisement la suba dañuy organiser nañu match de gala entre élèves étudiants à partir de 21h dina am manifestation féminine c'est le secrétaire général qui est à mon côté gauche. moom dina chargé aussi loolu si manifestation féminine bi famille la à partir de sabar la à partir de 21h ici terrain Kër Massir. après le samedi dinañ am c'est la journée officielle muy conférence boo xam ne dañoo choisir pour thème le chômage lañ jël comme thème. cause et solution dina am ñu ko débattre. dina am ñu ay 20 professeurs yoo xam ne daaw ñooñu assisté woon ñoo ñëw di ko débattre muy Demba Mbeng ay Mor Babou yaakaar naa ñu si assisté. macha allah bu loolu weesoo ñu gis ngeen porter seen choix ci Mamadou Dia lu waral loolu. waaw après concertation on a trouvé que ni war nañ mën a xool keneen au niveau de Malicounda parce que ñun tëjaluñ suñu bopp kenn. l'année dernière c'était Mamadou Lamine Fall et Mansour Faye ñoom ñu ngi woon feneen. ren jii ñu porté Mamadou Dia di varier donc ñun amul kenn koo xam ne dañuy wéyu ni yow lañ àndal yow lañ féeteel. ñun ñu sommes pour tout le monde ñun seen i doom lañ. ak seen i rakk ñoo fi nekk ñoom tamit ñu am obligation ñëw encadré ñu. di ko bu ñu demee porté soam si moom nag. c'est une fierté d'ailleurs. parce que ki connaît Mamadou Dia avec bu ñu duggee si Mali bi ñu ko xamee si Malicounda ak léegi ay actes yu noble rek. ak action yu baax lay def à l'endroit de la population de Malicounda surtout la jeunesse. il nous invite à se conscientiser ñu xam lan mooy développement lan mooy développer suñu gox pour ñu taxaw si loolu moo taxoon ñu choisir ko te trompé wuñ nag de parrain je pense. bu loolu weesoo mën nañu xam ndax am na yeneen yoo xamante ne nii yéen a ngi koy dëgmal en perspective. oui en perspective dañ am yeneen manifestation xam ne dinañ ko def mais dañuy rester pour le moment sur le plan pédagogique pour les élèves et sur le plan social pour les étudiants. Mamadou Dia est là pour nous accompagner et c'est notre premier partenaire parce que c'est la première fois que ñuy organiser benn 72 heures donc Mamadou Dia ce n'est pas n'importe qui au niveau de Malicounda. donc à travers son discours à travers les actes yi muy posé ñun ñëpp ñu concerté wu ñu choisir ko en tant que parrain donc yaakaar naa et il le mérite bien à travers ak li muy def Malicounda. il le mérite amplement. yan kàddu mooy nga xam ne moom ngay dënk nga xam ne ñoo lay seetaan. waaw ñuy seetaan ñuy taalal suñu loxo ñëpp ñun dañuy tijji ko pour ñëpp ñëw jàppale élèves parce que ñun luñ gëm mooy au niveau de Malicounda war nañu am ay cadres ñun loolu mooy suñu objectif des hauts fonctionnaires au niveau de Malicounda. topp bi daa war a jeex y a des intellectuels ici li ñu man mooy encadrer nos jeunes frères et nos petites sœurs. pour booster leen ñu gën a jàng. te xam ni moom seule la réussite fii moom réussite amul jàng amul secret en quelque sorte il faut avoir l'abnégation et l'engagement pour réussir. nous sommes dans un pays boo xamante ni organisé nañ dañ ko de telle sorte que amul baykat amul doomu lis amul kenn. juste que da ngay jàng réussir mais au-delà de ça day am encadrement am suivi ñun nag comme que suñu rakk yi ñun amuñu woon sens boobu ñun dañoo porter volonté ni dañ leen di encadrer sur tous les plans lépp lu ñu mën dinañ ko def parce que ça fera notre fierté ñoom bu ñu réussir suñu fierté lay doon. en tout cas l'objectif c'est de faire ñu am des excellents magistrats pourquoi pas des présidents de la République des ministres et consorts c'est ça l'objectif dañoo bëgg a bokk ci crème Sénégal loolu mooy objectif amical bi donc ñuy tàllal suñu loxo ñëpp képp bonne volonté yëpp ñu ngi leen tàllal suñu loxo pour ñu ñëw accompagner seen doom yi seen rakk yi ak seen sëñ. baal ñu fàttali ñu waat tur bi. Assane Gueye la. jërëjëf. Ndeye Amary Fall est-ce que mën nga ñëw ci lan moo sabab tey seen journée bi.
waaw dañoo def journée dañoo def 72 heures d'intégration pour suñu nouveau bachelier ñi nga xam ne dañoo am bac bu yàggul waaw pour intégration maanaam dalal leen wax leen affaire yi nan la war a demee foofu ak yëpp li ñu war a xam ñu bëgg leen ko xamal 72 heures yu ñu def tey comme journée dañoo xëy def reboisement dem si suñu 5 villages yi bokk Malicounda Olof yëpp Kër Maysa Kër Masey Cubbeen Njee ak Kër Maliba def reboisement et sensibiliser waale nit ñi xam ne ñu xam ne garab yi ci ñun la bokk. Pourquoi ngeen porter seen choix sur la personne de Mamadou Dia def ko parrain d'honneur? waaw Mamadou Dia fii la nekk il est de Malicounda et puis gis nañ liggéeyam ci département Mbour yëpp gis nañ liggéeyam ci commune Malicounda ñu am sollicité ko dem waxtaan ak moom moo accepté ñu suñu parrain t-shirt yi nga gis ñu sol ko ñun yëpp moom moo ko defar may nañu 80 t-shirt defaral ñu ko indil ñu ko di ci remercier waale aussi nag Pathé Fall parce que moom moo ñu boole ak Mamadou Dia ba mu accepté suñu parrainage waaw Ndeye Amary Fall je suis la secrétaire générale de AEMO. jërëjëf.